jërë ngeen jëf sunu mbokk internautes yi mbokk yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci Baol Info TV ñoo ngi leen di nuyu fii nga xam ne fi lañ leen baaxoo di nuyoo muy ci dëkk bu sell bii di Touba yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew mbokk yi nag tey dafa am mbir moo xam ne dafa ma yàgg a jaaxal ma di ko dégg moo tax ma ne tey mënuma see ñàkk bañ a wax mooy damay dégg ñu ne Ousmane Sonko nitu fitna la te man ma xam fii ci Touba ay kilifa diine njabootuk Serigne Touba Xaadimu Rasuul ñoo xam ne ñu ñépp jox cër ñu ñépp wormaal ñu jaxasoo lool ak Ousmane Sonko te ma xam ne ay kilifa lañ yoo xam ne duñu jaxasoo ak nitu fitna te seen diggante ak Ousmane Sonko ratax na lool moo tax buñ ne Ousmane Sonko nitu fitna la saa suñu xëyee may gis ne digganteem ak ay kilifa dina yu bari ci Touba ma ngi gën di ratax mbir moomu daf may jaaxal am na nag ñu bari am na lu ñu umpale waaye fii ci Touba xam naa ñu fi am relation Ousmane Sonko relation yoo xam ne relation yu sincère la te ñooñu am relation ak Ousmane Sonko duñu ànd ak nitu fitna duñu ànd ak ku wegul sunu kilifa diine yi kon man suñuy wax ne Ousmane Sonko nitu fitna la may gis ne ma ngi gën di am ay soppe fii ci Touba su paasee taalibe yi waaye kilifa diine yi jaxasoo ak ñoom buñ ne nitu fitna la daf may jaaxal moo tax am na ñoo xam ne amaana xam nañu relation Ousmane Sonko ak Serigne Cheikh moom Serigne Saliou waaye am na fi Ousmane Sonko relation yoo xam ne ak ay kilifa diine ñoo xam ne ku ñu ko waxoon man nga am mbetteel moo tax tey ci doomu aadama bi lu am solo la sunu société nag ñun Sénégal dañoo nekk société boo xam ne ñemewuñu fitna ndax xamuñu fitna moo tax way politique yi ku ñu bëgg a diaboliser dañ naan nitu fitna nga beneen bi gis naa ne Ousmane Sonko yàgg nañ koo diaboliser ak ay kilifa diine waaye ñu koy sopp fii ci Touba dafay gën di yokk mos naa koo wax ci sama benn jàngat bu ma doon def na dama toog ak benn kilifa mu ne ma lan moo tax Ousmane Sonko maanaam ñu bari di ko waxtaanee ci Touba loolu nag dafay nekk léeg-léeg loo xam ne ndimbalul yàlla sunu borom lay doon jàpp naa ne Ousmane Sonko nii ñu koy diaboliser nii ñu koy waxee nitu fitna la dafay mel ni dafay tax Sénégalais yi gën ko wuti loolu nag mbir la moo xam ne jaaxal nañu baree bari te mbir mi bi muy doog di door mbirum Ousmane Sonko jàppoon naa ne diabolisation yi ñu doon wax ci wàllum diineem wàllum kilifa diine yi wàllum fitnaam su dee dana am ñenn ñu koy wan ginnaaw jàppoon naa ne ci Touba lay doon waaye au contraire bi moo am dama gis ne ñoo ngi wéy di ko diaboliser waaye nit ñi fii ci Touba ñoo ngi gën di waxtaanee Ousmane Sonko surtout marché Ocass ku fay faral di fréquenter jaxasoo ak commerçant yi jaxasoo ak ñu fay sondage boobu soo ko doon jaxasoo ak nit ñooñu di ngay xam ne nit ñi ñoo ngi gën di waxtaanee Ousmane Sonko loolu nag bari na ñoo xam ne mbir moomu jaaxal na leen
jaaxal na leen trop ndax ci wàllum élection ñu bari dañoo dummóoyu Macky Sall ci Touba ñenn ñi dañoo jàpp ne wegul suñ kilifa diine yi te Touba ma gis ne taalibe yi dañu sévère ci suñu gisee ne wegoo suñ kilifa diine yi kon man buñ ne Ousmane Sonko wegul suñ kilifa diine yi ba pare ñu bari daw wuti ko fii ci Touba mbir moomu daf may jaaxal kon mbokk yi lii laa ne woon dinaa ko wax ci Ousmane Sonko mi ñuy wax nitu fitna la te fii ci Touba ma gis ne kilifa diine yu baree bari dafa am ak moom relation yoo xam ne relation yu rafet la kon ñu leen di sant di leen di gërëm